بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره مقدار عظيم بقين بقي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي زمزم الفائدة من لندن يتدر عند زيارة لن يعني الجامعة توفيق تدك ساكتين يا لمي برم جامعة كم كدفر نغام كي أنني بوري جامعة su ko defé ñi ngi jël bi ak ziar gi nak diko tek ci loxam serigne dara mbay ñes mu joxon ñuko mbolem ko xamne mu ci kër gi ci sang yi goor yi ki jigen ñi ak fu ñu way man di jëglo dara delu ziar yi nak ci kitabu hikam ibn ta'ala al-askandari rahmatullahi alayhi ñi taxawon ci ñettel hikma sawabiqul himami la tahriqu aswar al-aqdari mané jitalé yité yi bari kat taxout nak ga xoti ndogal yalla yi ñuy dem nak su ñentel hikma mané arikh nafsaka min al-tadbiri fama qama bihi ghayruka anka la taqum bihi anta li nafsika na tawlani arikh nopalal joxal nof la rek nafsaka sabakan bi mene tadbirin ci setantal fama qama la taqawena bi ci mom ghayruka kenen anka walisla la taqum bul taqawi bi ci mom antew li nafsika sabakan bi ni mene nopalal sabakan bi nak ci setantal lo xamne kat am la ka gadul bu ko jema gadul sa bop ndakat yalla mi la sak kat lo fi nekke ba joge ko fi lolou mom mo lako garantie ci la mel ni alquran kon kat yow li la yalla bindé nang ko taxawé wulis nak ngay jema gadd lo xamné yalla mo lako gadd te wërsek wing fi nekke ba difi juk lolou yalla mo lako garantie kon yow kat li yalla bindé te moy nga jamm ko xam ko yow yitté lolou rek bul setantal sa mbir ak dundu wata alquran ni amur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narsuquka wal aqibatu lit taqwa manaka yow digal sa waker nak ni julli te nga muñ nak bu julli andak ñom bi mana taxawel ak jaamu yalla ñun kat la jundak sa wërsek ñun ñolay wërsegal kon nak liñ fi nekké ba difi juggé ko yalla mo ñu ko gaddu buñ ko jéma gaddu nak suñu bop ma tamé la noppalal sa bakkar bi nak ci ak setantal anté bo ñëw ci hadith yon ci al-mutal salatu wassalam da fekk yeen bi di wax né at-tadbiru nisfu al-aysi ah setantal kat ah moy genn walu dundu fofu nak ci ngay xamé né kon nak tu amna setantal go xamné gun ngagne la na go xamne kat gun sante la setan tal bi nga xamne gun ngagne la moy lepp lo xamne daf lay soxlaalo wali stop wali yalla ak tax la nga yukal nak waré fi yalla yak ligéen yalla ak deddu jëflante ak yalla lolu kat nak setan tal gogal gun ngagne la man kat suma defé nangam da perte nangam suma walu aduna wala man awma jot ga yoyé ngay door di tek sa xel mi té mu lay dëdd lo yoonu yalla ak jëm ci yalla loolu mom loolu ngañi la way sentatal bi nga xamné nak gun sant la moy lepp lo xamné daf lay yobbu ci jéggelu sa borom ak jokk ci ngërmandém loolu kat moy sentatal bi nga xamné gun sant la dëd kat ba doona wax né kun ma allahi tara la maaka watruka kul wa hadir tamaka mune way nekkal rek di andak yalla kon boko defé da gis yalla ngi andak yow to ko andak yow ma sa lepp mat kenn du man ci yow dara ci lepp dana bax mune baal lepp nak watandiko nak sa xamem teef gi rek ma tax na taw la ni arih nafsaka min tadbiri way noppal sa bakkan bi ci setan tal
fama kamala taxawena bi ci mom ghayruka kenen an ko wasila la taqum bihi bur taxawé la taqum bur taxawé bi ci mom antawri nafsika sabab sabakan bile hikma bi ci top nak danaka dafa niro hikma bi le rek ñataawlaani ci adu ka sa gor gorlu fi ma damina la kasala la garantin ba taqsiruka ak sa gatanlu fi ma talaba minka ci la sakor nako ci yaw dalilun koku dal ak tektal la ala intimasi basirati minka iza fara gis gisab xol mune gor gorlu gi ngay gor gorlu ci lila yalla garantin muy si wërseuk ak lo am lo denc lo dajale lo dundé mune ba gattanu nak ci li yalla sakku ci yow te muy jamm yalla te setantal ko ak kam ko mune bu amé lenen lu mi tekti le dal da fay tekti le ne yow mi sa gis gis ab xol bi da far waye mos bu fekkone am nga gis gis ab xol gis gis bo xamné bu leer la da nga wara yitté wo moy sax borom waye té wo rek mbir aduna ba takkat nga fatte sa borom lolu musiba gënal ko reey motam ne kon nak nit ki warna gor gor lu bay a hitti wo li nga xamne nak motax yalla sak ko té lolu alquran mo ñu ko xone ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni man ka bindu ma ni tej jinni lutax bindu ma ko ñu jaamuma na bas mu fi wax ji def ne liya'buduni yani ya'rifuni ni ñi jangoo bi maana ñu xam ma kon kat ab talib lu wara yitté wo kat moy jaamu borom ak xam ko da xam gi kat moy jaamu gi moy xam gi ku xam wara jaamu ku jaamu wara xam ben bu ci nekk da fay waral ci morom lu lab talib wara yitté wo war da wat yitté wo nak ab dajale kom kom aduna ndax lool yalla moko gaddol lu fi nekk ba diko fi jugge ko motam na taw la ne ichaadu ko sa gor gorru nak ima damina la kasala la garantin gadun lako wa taqsiru ak sa gatan lu fima taliba minka fima talaba minka jala sakom nako ci yaw dayrun ak tektal la gu leer al intimasi basrati minka si far si gis gis ab xol bi mana sa xol la dem rek nak wa ñu seen xol leer ci yalla yeb seen nit rek moy seen borom bokk yi kon xamna su ko defee ñu taxaw ci bi ci rafet ci yalla lepp lo xamne ñu yen ba ñu ci dimbandi ñu xamne mi ngi joggé ko ci jamm fasade bu xébu gatt lu xam seen bokk seen xarit ousmane jaay assalamu alaykum wa rahmatullahi.